asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ne ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk yéen ci gént mbalit bala ñoo dikk nag ci bàyyi leen ay takk-takk ci gént mbalit xam ngeen ni mbalit lu mën a lor doomu aadama la te ñaare boo koy tënk mën nga ne lépp loo xam ne jëfandikoo nañ ko te amatul njariñ moo xam benn yoon nañ ko jëfandikoo moo xam ay yoon daal di koy sànni wala daal di koy bàyyi loolu nag mën naa tukkee ci jëmmi nit ki wala ci jëmmi rab wi lu ñuy tudde biologie comme lu mel ni ay cabinet maanaam dem àll wala lu mel ni saw wala boog mën naa tukki ci lu mel ni industrie muy mbalit yi bàyyi ko ci industrie mën naa tukki ci it lu mel ni hôpitaux yi comme médecine yi ñuy jëfandikoo ba noppi sànni ko yooyu yëpp nag ñaare soo ko boolee bu fekkee sànkuñu ko nañ ko war a sànke wala traité wuñ ko nañ ko war a traité bu boobaa mën naa indi ay jafe-jafe ci population bi mën naa indi ay jafe-jafe ci environnement bi te xam nga ne mbalit ñaare ki nga xam ne moom lay njëkk a lor mooy ki nga xam ne moo ci liggéey ñi nga xam ne ñooy dajale mbalit mi ak di ko tuur ndax ñooñu ñooy gën a jonjog moom su ko defee bu ñu amul jumtukaay ya ca war ak motivation ya ca war ak kaaraanga ga ca war ak toppatoo ba ca war ñoom ñoo ci ëpp ay loraange ndax ñoom ñooy jonjog ñoom kon ñooñu ñu war a toppatoo la ci fànn yëpp beneen bit ñi nga xam ne ñoo koy traité moo xam ñoo koy lakk wala boog ñoo xam ñoo koy soppar ni def ko ci yeneen matière lu mel ni ay recyclage mel na ni usines yooyu nag bareegul Sénégal wala boog mën naa ne amu fi daanaka ñun dañuy jël mbalit rek daal di koy tuuri fañ ko war a tuur buñ noppee lakk ko te loolu àdduna bi weesu na foofu ndax bari na ci ay mawad yoo xam ne ay matières yoo xam ne mën nañ koo defaraat recyclage defaat ko ay recyclage di ko jëfandikoowaat mu wàññi mbalit mi bu baax a baax beneen biit population bi ci boppam mën nañ ci jële ay loraange ndax booy seetlu bu dee barab boo xam ne dañ fa def ab sën tam nekk ci biir dëkk bi wala boog soriwul dëkk bi wala boog léeg-léeg ni nga ko gisee ci biir dëkk bi benn pàkk boo xam ne kenn dëkku fa nit ñi dafa tuur seen mbalit di ko fa jal bu ko defee ña dëkk ak moom di ko nooyu xet gi loolu lépp mën naa indi ak loraange bu baax a baax ci population boobu mbalit nag boo ko tuddee lu yaatu la ndax bari na matière yu baree bari yoo xam ne mën nga ko jàppee mbalit te loolu bokk na ci ñam wi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo bañ ca noppee wala li nga xam ne ñam yi nga xam ne dafa yàqu wala dafa nëpp loolu lépp mbalit la bokk na ci yi ñuy tuddee yeneen rab yi nga xam ne dañ koy génne muy seenum saw wala bokk seeni neefare yooyu yëpp ci mbalit la bokk na ci barab yi ñuy fóotee wala yow si jëmm bopp boo fóotee sa biir kër ndoxum potin moomu nga xam ne ci yëre yu tilim yi la bàyyi ko loolu it fi mu ne mbalit la moom it boo koy tuur war nga ko tuur barab boo xam ne kenn waru faa jaar da ca tis da ca taq muy sobe wala boog mu indi leen yeneen loraange
ndax loolu it mbalit la. bokk na ci mbalit xeeti mbóot wala xeetu gunóor yu mel noonu nga xam ne day faatu moo xam da nga koy pompe wala yu deme noonu yooyu yëpp ay xeeti mbalit la boo ko bàyyee ci sa barab te toppatoo woo ko mën na laa indil ay loraange. mbalit sax bokk na ci xeeti armoire yoo xam ne bàyyi nga ko jëfandikoo wala lal wala fauteuil ak lu mu mën a doon wala oto sax boo xam ne yàqu na nga dem teg ko fi barab yooyu yëpp xeeti mbalit la yoo xam ne dañ ko war a traité lu ci nekk fa mu war a dem mu dem fa. waaye bokk na ci mbalit déchets yi nga xam ne day jóge ci hôpitaux yi moo xam ay seringue la moo xam ay matières yoo xam ne yu bàyyi ko ci ñu opéré yooyu yëpp ay xeeti mbalit la yoo xam ne sax moom ay mbalitam moo gën a garaaw ndax day rax ay produits chimie ak ay bactéries yu baree bari yoo xam ne moom loraangeem sax dafa mën a jéggi dayoo moo tax ñoom seen mbalit dafa am traitement spécial boo xam ne bokkut ak mbalit yi ngay gis buñ ko deful rek mën naa indi loraange gu jéggi dayoo. bokk na ci mbalit lu ngay tuddee matière radioactive yooyu ba tey mooy docteur yi jëfandikoo ñaare bu fekkee dañuy def radiothérapie yooyu ay xeeti mbalit la yu garaaw garaaw yoo xam ne dafa laaj toppatoo bu baax a baax. mbalit nag nit ni muy def ba loroo ci yoon yi bari na maanaam façon contamination xam ne nit yi muy jaar ba mën cee loru dafa bari lool. benn nga laal ko wala nit koo xam ne da caa bàyyi ko nga xam ne dafa jaxasoo mbalit maanaam tudduma jaxasoo comme ñuy tuur ak yooyu waaye maanaam toppatoo wut na mu war a toppatoo boobu ak na mu war a moytoo mu bàyyi ko ci ñëw laal la loolu daanaka nga dem laal mbalit ñooyam. bokk na ci it nga fekk fu ñuy taale mbalit saxaar soosu du la dugg ay produits chimiques yu bon la yoo xam ne mën na la jural ay feebar yu baree bari ndax fi ne boo seetee bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo dëkk boori mbëbës nga xam ne daanaka fa la sën bu mag ba nekk taal yañ fay taal booy xool ña dëkk ak ñoom feebar yu baree bari yi leen di gaar moo xam ay asma la ak yu mel noonu jëliwoon ko ci lenn lu dul ca mbalit moomee. kon mbalit waruñ koo def ci biiru dëkk fiñ ko war a def dañ ko war a saytu bu baax a baax nga xam ne du jege benn kër population sax nit ñi sax duñ fa mën a jóg rek dem ndax li muy mën a lor dafa bari. bokk na ci it nga mën a jëlee loraange bu bàyyi ko ci mbalit nga jëfandikoo am ndox moo xam ne dafa jaar ca mbalit ndax léeg-léeg am na tuyau yoo xam ne wala am na teen yoo xam ne bu jaaree ca barab ba nga xam ne setut wala mu jaar ci barabu nab boo xam ne mas nañ fa suul ay medd wala mas nañ fa suul yu mel noonu bu tabaski amee ni ñuy faral di def nga xam ne dañuy gas daanaka yu ci baree bari ñu suul ko fi mu ne loolu xeeti mbalit la moo xam ne bu jaxasoo ndox mi su boobaa mën na la indil yeneen contamination yeneen jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram. mbalit sax mën na la indil ay jafe-jafe ci nga koy noyyu mu indil la yeneen feebar yu baree bari yoo xam ne ci mbalit lay bàyyi ko. mbalit nag mën nga ne xeeti feebar yëpp mën na ca bàyyi ko mboolem feebar yi nit yuy dal doomu aadama rek mën naa jóge ci mbalit moo xam ci der la ci sa der la lu mel ni waga ak lu mel ni yeneen feebar yuy laal der lu mel ni tétanos moom it nit mën na ko jëlee ci mbalit ak infection bu mën a doon nit mën na ko jëlee ci mbalit ak yeneen microbe ak yeneen lu mel ni xeeti saan yi lu mel ni teeña nit mën na ko jëlee ci mbalit ak yeneen virus yi nga xam ne hôpitaux yi ñoo koy toppatoo moo xam sida la nga xam ne moom it mën naa wàllanti ci jumtukaay yoo xam ne ka ko am bu ko jëfandikoo wala ñu faj ko ci te toppatoo wuñ ko nañ ko war a toppatoo yow boo ko laalee loola mën nga ko caa jëlee kon yooyu yëpp yu ñu war a saytu la yu baax a baax yoo xam ne
mbalit ak moo xam mbalit yu jóge ci hôpitaux yi la moo xam mbalit yu jóge ci kër yi la lu ci nekk mën naa indi loraange bu baax a baax. Mbalit sax mën naa indi gaz yu ñuy tuddee méthane wala boog dioxyde de carbone yooyu yëpp nit ki mën na koo nooy muy gaz yu bona bon ci wér gu yaram nit mën na koo nooy jële ko ci mbalit. kon mbalit wolof di ko wax sën luñ war a toppatoo la ndax loraangeem dafa mën a yaatu ndax moom daanaka mën nga ne lépp lay lor day lor jëmmi doomu aadama bi day lor bàyyima bi day lor environnement bi ñu nekk. waaye nag mbokk yi xam nga ne mbalit ak li ñuy tuddee sobe maanaam salte ak sobe am na tuuti wuute bu dee ci lislaam. man nga ne nag salte moo ëmb sobe man nga ne salte moo ëmb sobe waaye xam nga bu dee ci lislaam dafa am sobe yoo xam ne yow sa jëmmi bopp boo ko génne woon da ngaa war a sangu farata bokk na ci nga génn maniyu loolu lislaam sobe la koy jàppe da nga war a sangu farata. bokk na ci bu dee jigéen nga génne règle wala boog lu ñuy tudde damu nifaas maanaam jigéen buy am doom der jooju génn ci moom loolu lislaam waxtu wu setee dala sant nga sangu laata ngay delluwaat ci say jaamu yàlla. bokk na ci xeeti sobe yoo xam ne moom it day toj njàpp wala boo ko defee am na xeeti jaamu yàlla yoo xam ne laata nga ci jublu da ngaa war a jàpp loolu bokk na ci ngelawal fi mu ne loolu sobe la. am saw loolu sobe la. ay cabinet loolu sobe la. bokk na ci xeetu sobe yoo xam ne bu la taxoon laata ngay dem di julli danga ko war a raxas ba mu set loolu bokk na ci li ma wax léegi moo xam am saw la moo xam dem àll la ak yu mel noonu. masalan boo jugoon bay julli bu dee saw yaram la tax da ngaa war a fexe mu deñ bu dee sa yëre la da ngaa war a fexe mu deñ bu dee ca barab sijaada ba nga war a julee da ngaa war a fexe mu deñ ndax li borom bi subhaanahu wa taala wax ne wa siyaabaka fa tahir. kon bu dee sobe ci diine mën ngaa jàpp ne yi ci la bokk am saw kabin ak lu ñuy tudde damul masfuux muy deret ak lu ñuy tuddee dët ak lu ñuy tuddee masalan lori xaj maanaam xaj loolu tooy ci gémmiñ gi loolu sobe la ak lu ñuy tuddee mbaam xuux ak it mbooleem loo xam ne lislaam dafa araamal ñu lekk aw yàppam loolee am sawam ak i dem àllam sobe la ba ci sàngara sax moom it xam nga ne sobe la te naan ko wala mos ko bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yu mag a mag la. kon mbokk yi buñ jël si waat ak yow incha allah daana la may ci lu yaatu ay takk-takk ci gént mbalit nga gént di ko dajale wala nga gént di ci liggéey wala nga gént di ko tonni nii ma la ko faram fàccee nag mën naa wute lool ak boo ko géntee waaye loolu nag ci beneen jataay lay doon incha allah kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci lu koy yëkkati asalaamaaleykum wa rahmatullahi